ngir ngay man di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci Xidma Production da ngay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. Xidma Production, la chaîne du mouridisme. ba mu cee joxe ndigal it yebal sëñ Balla Fally Dieng wax ko na woo fere yëpp yëgal leen ko kon Serigne Touba moo santaane ne bis bi yëmul sax ci taalibe yi ndax dane képp koo xam ne sama mbég sa mbéga bu bis bi agsee nag ma ci sant la yàlla kon bis bi ndigalu Serigne Touba la loo xam ne da ko fonkoon lool ñi xam taarix ñëpp itam xam nañ ne bis bi saa su masaan agsi ci njaarim fu ne nit dana fa togg ay ñam andi ko ci biir kër sëñ bi boo sëriñ bi sëlmale tisbaar génne ci jàkka ji xool teraanga yëpp wax ne nañ ko séddale ba njaarim gépp rek kon loolu mooy màggal gi kon nag loolu dara lu mën a dox suñ digge màggal gi ci àdduna amut ndax suñ bakkan bañ koo fekkee moo ñu gënal bañ a jëfe ndigalu Sëriñ Tuubaa ndax bakkan moom lu mu yàgg bu dundoon téeméeri atam bu xasee ba dem mel na la moog lu mëstam ñu am bu lu jëfe lu baax ndigalu Sëriñ Tuubaa nag defarug àdduna ak defarug alaaxira lañ ci yaakaar kon amul lu mën a dox suñ digg màggal gi Sëriñ Tuubaa moo ko santaani woon daa ko def di ko ànd ak ñëpp bari na lool ci ay mbindam itam ba muy nekk ci géej gi junj na ne Tuubaa gi la koy defee nawaytu shukurahu la daa daari salaam wa inda Tuubaa ya bi jismin wa xilaam kon képp kuy xam kuy wax rek xamoo histoire waxaat na ne katabtu yowma shabti inda galwa bahda jihaadi wa firaaqil balwa alhamdulillahi allasi qad raada liyal ida wa saaqa li axraada fustu lada galwa wa inda baafali bima bihi uniiru kulla maafali am na ci boo xam dafa wax ne alayya shukruhu lada daari salaam wa inda tubaaya bi jisminu xilam am na foo xam dafa wax na indahuma wa inda daaratil minan kon yooyu yëpp luy firndeel ne la Sëriñ Tuubaa fii la ko yéene woon def te Sëriñ Tuubaa ab gisam neex na neex goo xam ne lu ci na nam ko bëggee rek noonu la ko suñu borom defare ndax waxoon na ne ci njaareem la ma suñu borom wane li nar xew sama ginnaaw boo lépp ma fàgg ko kon nag loolu noonu la ko Sëriñ Tuubaa santaane woon njaboot gépp maaso woon ci di ko ànd ak moom ba yàlla def Sëriñ Tuubaa ñibbisi Tuubaa ak Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne moo ko njëkk a wóotu ci ab jataayam wéyale ko na ko Sëriñ Tuubaa daa digle ba suñ boon def mu ñibbisi ab liggéey mat Cheikh Mouhamadou Farid door ko indi fii ci Tuubaa kon loolu mooy histoire màggal gi kon na ma ko waxee woon daaw bu ko Cheikhul Xadim santaani wutoon muy ndigalam Cheikh Mouhamadou Moustapha santaani wu ko muy ndigalam Cheikh Mouhamadou Farid njëkkoon koo xalaat sax doy nañu sëkk wóotaluñ ko ndigalu Sëriñ Tuubaa kon loolu foofu la pësseefu taalibe bi àgg kon nag ñi ciy wax ñàkk xam wala dugg ci lu seen yoon niwut ndax ñañe waxal digluwuñ leen màggal gi kenn ci am sañ-sañ mooy ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa nag amul jotug di diglu ñi ci biti lam war a def xam na ko Cheikh Mouhamadou Mountakha ni ma ko waxee woon daaw bépp responsabilité bu mu war a jël moo ñu mag fuuf ëpp ñu xam-xam fuuf gën ñoo ragal yàlla fuuf gën ñoo jege Sëriñ Tuubaa fuuf gën ñoo engagé ci mbirum Sëriñ Tuubaa fuuf kon kooko gën ñoo xam-xamu àdduna kon ndigalem rek lam daa wax rek fale ñëpp war a nekk mooy sama kilifa dama koy bàyyi sama jëmm bàyyi ko jëmmam waaye nag àdduna la Sëriñ Tuubaa waxoon booba dafa woote Cheikh Ibrahima Fatim mii jëwriñam ma nga woon ci jataay ba moo laaj sëriñ Masamba ne ko ndax Masamba ndax ñëpp ñëw nañ sëñ Masamba ne ko Mbàkke ñëpp ñëw nañ de mu ne ko waaw loolu de woote dëgg ñëpp wuyu si la ci de yàlla mayu ko boppam mayu ko Rasul kon du ko may kenn waaye nag nañ xam ne fa in yakfur biha haulaay faqad wakalnaa qawman laysu biha bi kafirin kon ñu sant yàlla rek mi nga xam ne moo ñu fekke moo ñu may ñu fekk waatatal ko
ngir ñam man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi ko fi ci Xidma Production da ngay bës fii ñuy wax s'abonner boo noppee ñu teg ci kolos bi. Xidma Production, la chaîne des mourides.